Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk dellu siwaat na seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëmaat ci xew-xew bi nga xam ne moo actualité ci réew mi muy Ousmane Sonko mi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na décret pour génne ko ci li nga xam ne moo di gouvernement bi nga xam ne moom la jiite woon tey fi ma ci bëgg a waxee rek mooy du defeen wi mais waxtu wi jamono bi xam nga mbir mu nekk dina am ampleur bu mu am wala lu mu am ci daraja wala lu mu wàcc ci jamono bi ñu ko defee jamono boobu da ciy suyewaale day tax mbir mi am ampleur wala mbir mi ñu yëkkati ko wala mbir mi ñu wàcce ko dama defe ne jamono bi ko président Bassirou Diomaye defee baaxul donte nag man mu def ko mu ñàkk ko def awma ci benn sikk li ma gënaloon moom mooy ñoom ñaar ñu bañ a tàqali ko loolu waxuma la wax sax waaye dama ko doon ñaan ne yàlla bu mu am damay jàpp ne xañ ne daa gënut moo tax ñaan gi nangu yàlla nangu te ni ma ko doon ñaane jàpp na am nañu ko doon ñaane noonu waaye li ma gis daal mooy Jomaay ni mu ko defee baaxul jëlale naa nag moom jëmmi daa war kii wala yooyu waxuma ci man jamono bi mu ko def nii jamono bi baaxul bu dee politique la ko defee dafa mel ni Ousmane Sonko am na tuuti nax na ko ci tuuti daal nax na ko ci ndax parce que mënoo nit di sa premier ministre tey xëy dem assemblée jàpp naa mën naa ko tudde ni sa ndigal la ko defee wala bu ko defewut sa ndigal it yëg nga bi muy dem nga yëg ne bi muy dem dafa dem assemblée te jàpp naa ne sa ndigal la ko war a defee moom la war a amee ndax njiitu réew mi lan fa doon waxtaan lu jëm ci réew mi la te yow lan ko dénk benn bi ci des mooy bi mu demee wax fa yem fa wax baax na wala baaxut loolu xañ na président moo koy xam waaye jóge fa rek dikk rek ñu ne dañ koo wàccee ñu toog tuuti matut daanaka 8 heures de temps wala 12 heures de temps ñu ne wàcce nañ ko loolu jàpp naa ne defe nañ ko ci ñaar ci gaawtu wala mer wolof nag ñooy wax ne yàkkamte ak gaawtu fu nu juree doom rëccu rek moo koy def boo rëccu rek cay mujj président waxoon na fii ay jamono waxoon ne nit ku mat ak nit ku nuy séentu fi mu toll moom nee na loo xamante ni bu dara xewee nga réagir ni ñëpp réagir kon daanaka jaru ko waxoon na fii tamit ne yéen ñi dikk nga bopp ci kii Jomaay président la ko doon waxee Jomaay président bi mu dalalee ñoom Aminata Touré ñoom seen ndaje moomu ñu defoon mu ne yéen waxoon naa leen ne muñ leen ma muñ goog nag waroon na gën a continuer ci moom mu gën a muñaat ñàkkut lu ko metti ci moom ak lu ko metti ci Ousmane ak lu ko metti te yu mel nii dañ cee jaaroon Ousmane Sonko dafa dikkoon ne Aïda Mbodj moom la ñu doon pour mu jiite nu wax nañ ca suba ga Diomaye bind décret ne wàcce na ko Aminata Touré moo jiite léegi coalition bi démb Ousmane Sonko xëy fële wax fa yem fa wax man xawma lan mooy problème wax fa yem fa wax ci ngoon gi mu wàcce ko
loolu it kenn xëyit jamono bii ñu nekk di jamono Tabaski ñun ñëpp ñu nekk ci événement Tabaski ni mu toll ci diine waaye ni mu toll ci Sénégal aada la joo xamante ni mooy événement bi fi ëpp doole ci événement yi diine yi ñuy am muy indi ay fitna yu bari ak ñàkk a déggoo ci biir kër yi di indi embouteillage donte dina am kii nit ki sax dina dem ba bisu Tabaski sax mu rey xaram ba noppi du tal lekk ndax lan mooy fitna jim ci tegoo mën naa am da koo leb sax ci fitna boo xamante ni xelam dalut mu xam Pastef bu baax a baax xam ne Pastef su wàccee Ousmane Sonko mënul sedd noonu rek mënul ñu ne Ousmane Sonko jël nañ décret wàcce nañ ko ku nekk continuer di naan sa ndox mu di naan attaaya wala nga téye sa kaas bi nga téye woon rek di naan muy jàll loolu jàpp ma ne ñëpp mën nañ ko te moom Pastef la xam na Pastef ni muy réactionné ci lu ko neex ak lu ko naqari ak jëmmi dëkk bi rek mu dal te gis nañ ne jamono bi moom mi ngi wootee dialogue naka jekk bi mu toogee dafa waxoon ne Sénégal fi mu ko fekk su sañoon diggante kër yi jubóogoo ñàkk déggoo gi fi am loolu jàpp naa loolu waroon na ko bàyyi xel mettit wi nga xam ne tamit Tabaski da koy metti ci nit ñi fan yi bu ngeen a nga gis fu ñu doon def benn social nit ñi taxaw ci bunt yi fees dell fitna yi Tabaski rek li muy indi ci kër kenn xamul nu mu toll nga booleete kook yeneen yoo xam ay naqar lay doon ci nit ñi jëmale ko ci bu dul ñëpp sax jëmale ko ci waa kii jàpp naa ne gaawtoo na mbir mi ñu bare nga daan dégg sax ci wolof yi buñ jubee bis te naa nan xaayit ba bis bi paase ndax doole ji bis bi amee fi mu toll am na ñoo xamante buñ bëggoon a eggale sax na est-ce que bàyyi woon ba Tabaski gi jàll mu xaw a kii gënut am na ñoo xamante ni buñ bëggee sanc dara sax te noo arrêté liggéey bi taxawal ko ba feet gi jàll wala ay yun sumb bëgg cee waxtaan ñu ne nan xaar ba waat wala fi dañ koy def négal ba nawet bi wàcceeg négal ba ayu bis gi paaseeg négal ba nu korite naan ndox ak yooyu yëpp wolof da koy wax ndax dafa xam aaday réew mi yooyu yëpp nag dafa xam booy jël décision yooyu da nga cee war di ci waxtaan moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom ne ko del diisoo benn bi ci am rek saa boo jiitee lu toll ni am réew war nga am force mën a muñ force loolu day force dégg lu la naqari gis lu la naqari nga am force muñ dafa jafe moo tax suñu borom wax ne inna allaha ma'a sabirin ànd na maag woy muñ yi borom xam-xam yi firee ne ko ne bu fekkoon ne amul menn meññet mu juddoo ci ànd ak muñ amul menn meññet lu dul meññetam yàlla ànd naag man rek doy na sëkk ku yàlla àndal doo torox ku yàlla àndal doo yàqule ku yàlla àndal doo am mujj gu ñaaw moo tax gënoon a muñ noonu baaxoon na lool jàpp naa defe ne ko ci anam boo xam ne daal du anam bu jàpp naa ne buñ demoon ba jël Tabaski gi buñ Tabaskee ba ci suba sax bu jikki-jikki woon joxe événement ba noppi am na lu mu ci def njuumte ndax fi ñu toll gis nga li génn dem kër góor gi bu doon Tabaski ba ci suba loolu du am bu doon Tabaski ba ci suba embouteillage bi mu am ak image yooyu te image yooyu dégg naa ko wax monsieur Bara Ndiaye mu ko wax image yooyu tey waa bitim réew gis ko ñu ne danoo wàcce premier ministre ba gis mbooloo mu bari tase noonu image yooyu tey bu ñu fi bëggee investir ci dëkk bi dañ naa wax ne ginnaaw ministre bi leen wàccee kee ku fa wàcc dara yooyu yëpp day suyee yooyu yëpp jàpp naa bu amoon calcul bi ndax bu doon Tabaski ba ci suba fekk na Dakar widdi mbooloo mi duñ ko tal noonu mu def événement bi mu nekk rumeur noonu du indi dara mais fi ñu toll dëgg-dëgg gis nga gars yi fi ñu toll boobu ba léegi ñëpp nga kër Ousmane Sonko nekk fa mel ni danoo buñ koy méngaleel fi ne mbaaru day mel ni ab dëj fa xew wala dara mbooloo ma bari fa ñoom ñëpp di ko kii ak it Ousmane Sonko bokkut ak ministère yi nga xam ne rek dañ leen di daal di wàcce décret rek daal di leen di wàcce comme ni ko premier ministre yëpp di defee déedéet dafa am moom lu mu suyee koo xam ne li nga yor moo la ko jox kooku boo koy nangu boo demee ba joxatoo ko ci dara fellalatoo ko ci dara wala dem ba koy génne du génnin wi ñëpp di génne lay génne loolu moo tax mu diis ci nit ñi di ko xalaat ñu bari tuuma ji ko ci topp nag man nag président fi ñu toll lii mu def it faw mu layal ko lay wu mag a mag bu fekkee bëgg na ci dara bëgg na mu jural ko dara
lii nu mu koy layele sax day jafe nu mu koy layele loo jotee Ousmane lu ngeen def sa diggante Ousmane lu ko yàq Ousmane tudde naa ko doom tudde naa yaayam doom moo ma jox ngóor gi yooyu yëpp ku koy lijjanti sax dëgg-dëgg bu ko gor dee lijjanti dëgg-dëgg du xam nu mu ko lijjantee même bu ci kenn juumee kenn tooñ yow yaa tooñ ak yaa juum nu mu koy waxe ndax ñoom ñaar ñi ñu mënta teqalikoo lan mënta teqali buñ teqalikoo nii tamit dafa am leneen lu leen léegi ci biir loo xam mënunoo teqalikoo moo tax ñu wax ne sëy bu amee problème nan woo ñaari nit ci famille bee woo ci famille bi xool ñi ci ëpp am xel nag gën caa yaatu te rafet la ko ñu woo leen bu ko defee ñoom ñu jéem a defar mbir mi waaye nag dafa mel ni loolu xaw na feeñ tuuti daal ku leen di defar ak ñu leen di defaral ñu doon ay gone kenn du weddi na ay gone lan li ñu yor lu rëy la mais gone lan ay gone lan am na expérience yoo xamante ni des na ak nangam man Sonko wax na ko ak ñi leen di yàqal am na ñoom dañuy wax ne yow bu jomaay jëmee fee nga jëm fële bu defee nangam bu dee def recevoir ay ganam def dialogue nga dem fee pour critiquer ko ak yu bari waaye daal defin wi daal acte bi ak heure bi ak jamono bi moom baaxul ci jomaay lii mu def nag moom bu yeboo mu wut nu mu ko layele xañ na la tax mu def ko moom dëgg-dëgg moo ko xam mais na wut nu mu ko layele bu dul loolu moom ci terrain politique bi baaxu fi ndax Ousmane Sonko yëg na ne moom lii mu ànd ak jomaay neexul bëgg ko génn na wax na ko ne yenn saa yi duñ d'accord mais dafa fexe woon ba muus rek ne la man moom du ma démissionné mukk yow kay yaay seet bëgg yi mu mel ni jigéen ju nekk ci kër gi rek ne la man du ma tas boo ma mayee baat daal ma dem waaye man du ma tas di la ci xaar nag waaw dina xaar ba ci jamono bi tey fi ñu toll nii rek tey góor gu amoon problème ak sa jabar am na ñoom dañ naa bàyyi nan ko bàyyi buntu parce que heure bi mu ko ci soxna sax dañuy wax ne dangaa ragal responsabilité xañ na danga am yooyu daw ak yooyu moo tax naa ko muñ rek fi ñu toll moom bëgguma woon mu tëbaskee fa sax waaye naa bàyyi rek ba tëbaski gi paase rek ma soog ko ndax bu ma ko yeewee dara sama deret dina yàqu ne ndax góor gu toll nii nekk ba tëbaski jot ngay wacc jigéen ak nangam loolu du ma ko def yooyu yëpp faw daal nga xam culture yu bari xam li ngay def waxtu wi nga koy defee jamono bi nga koy defee ndax boroom xam-xam yi ñoo ko wolof sax ko koy wax daa jooy ñu ne ko looy jooy dan maa wax te jotuma damaa paase damaa nangam moo tax toujours ñuy wax ne nga wax dara ci jamono ja paase nga ne man de bu tey doon démb duma wax loolu ak nga def dara jamono paase di waxoo loolu nga nekk ba jamono paase nga ne man de su tey doon démb ma dolli ci dara ma wax dara ma boole ko ci wax ko ci loolu moo gën nga waxoon loo xam nga ne bu tey doon démb duma ko wax jomaay defin woowu noonu la defee waaye nag lii nga xam ne du suñ làmmañ du jóg di ñaan yàlla na leen yàlla delloo si seeni xel delloo saga yàlla boolewaat leen dàqal leen saytaane ndax ànd yi moom dëgg-dëgg loolu faaw ñu ko ciy séentu waaye nag yàlla mi nga xam ne moo man yàlla leen boolewaat xam naa ñaan gi dina am ñu dut wax amin waaye nag bu gënee yal na ko yàlla def ñun ku ci wax amin ku ñàkk wax amin bu fekkee daa gën rek yal na ko yàlla nangu ci suñu làmmiñ yal na leen yàlla boolewaat te dàqal leen seytaane te def leen benn ba nu mën a jëmee réew mi fi leen ko Sénégalais yi yanoon ñoo ngi taxaw di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg boole na ci mujj rafet salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor